seen chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم mbokki daara ji asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh maa ngi del tawaan ngir fas yéene fàttalente yéen lenn ci boole alquran yi ñu fi baaxoo jàllale ci bis bi ci waxtu wi te ngeen baaxoo ci ànd ak seen mbokk daara Moustapha Cissé xam naa ci njëlbeen gi nag dañuy jéggalu ci njàng moomu ngeen dégg dafa am mbokk taalibe muy ñaanal sëñ Saalihu fii rajo yooyu nag moo tax moo dugg ci moo kër gi ba nga xam ne loo mën a kii dana ci dugg kon ñu ngi koy jégal boole yi ñu leen di indil dana nekk yetti boole wu ci njëkk mooy baatu Ibrahima yi laaya njeego lañ baatu Ibrahima laaya njeego lañ maanaam juróom-benn Ibrahima yi am laaya baatu kibara wala kibaru wala kibari baatu boo boolee ñett yooyu rek baatu kibar njeego la lay doon danañ la wax yëpp kibaru yett la kibara yaar kibari bàjjo kibara bàjjo kibari mooy yaar kibara bàjjo kibaru yett ak bi xulaamin halimin yett la moom it bokkul nuñ koy bindee waaye incha allah dañ leen leeral yett yëpp kon loolu la ñuy fas yéene jàllale ci njëlbéen bi baat bi ñi njëkke mooy Ibrahima laaya njeego ñu ngi koy tënk xawa bana wasa xanday fi Ibrahima moo ci njëkk kooku ma nga ca hijri ak waskur fil kitaab Ibrahima ca Maryam bardan wa salaaman ala Ibrahima ca lanbiyaay naba Ibrahima ca sulat mu sóoru Soxraay waaye wa inna min sihati Ibrahima ak salaaman ala Ibrahima yëpp nga ca baam muy sóoratu saafaati kon Ibrahima laaya njeego la ñu ngi koy tënkee xaawa bana wasa xamday fi Ibrahima hijri waskur fil kitaabi Ibrahima Maryam bardan wa salaaman ala Ibrahima lanbi naba Ibrahima sulat wa inna min sihati la Ibrahima ak salaaman ala Ibrahima yëpp nga baam baatu kibaru njeego la bu dee kibaru yett la waqada lañ koy tënke mooy asaabahul kibaru ma nga ca laan asaabahul kibaru wala huwa suriyatun ma nga ca laan waqad balaxaniyal kibaru wa imraati ma nga ca galaay masaniyal kibaru ma nga ca hijri masaniyal kibaru ma nga ca hijri halal kibari Ibrahima ak minal kibari Maryam halal kibari alhamdulillahi li si wax bali halal kibari ma nga ca Ibrahim minal kibari ma nga ca Maryam hindakal kibara nag par mooy kibara bàjjob Israila moom benn la ci kon ci kibara ji ñi doon maske fata moom benn la ci hindakal kibara kon baatu kibar rek la ñuy wax njeego al kibaru yett la asaabahul kibaru nga laan waxad masaniyal kibaru nga galaay ala am masaniyal kibaru ma nga ca hijri halal kibari yaar la halal am na ci Ibrahim halal kibari Ibrahim minal kibari Maryam hindakal kibara bàjjob Israil bi xulaamin halimin yett lan dafa bokk nu nuñ ko bindee ndax ngaax mu am ci hijri ngaax am ci sariya ngaax nag mooy xëyin ngimiñ till googu ñuy tomb mooy ngaax tungu bàjjob baam tungu nag mooy xaalonk boo demee bi xulaamin halimin moo am ca saafaati moo tax mu ne bi xulaamin halimin yett bokkul bindiin ngaax hijri ngaax sariya ci tungu ca baam kon xam naa boole yooyu moom laay ñëw jéem leen koo leeral ba mu gën a leer ci beneen waaw
bu dee Ibrahima laaye njéeg yi may wax da ngay dem ci saar hijri ci isi bu alif lam ra ci rubu wana da nga fekk wana bi mu ànday fi Ibrahim gis ndaxalu alayhi boo demee saaru Mariam ci isi bu qaala alamaqul ci nisi fu fa xamalatu da nga fekk waskur fil kitaab Ibrahim innahu kaana siddiqan nabiyyan boo jàllee ci saar lan bi ci isi iqtaraba ci nisi fu xaalu faatu da nga fekk xul naa yaa nooru kooni bardan wa salaaman ala Ibrahim soo demee saaru sulat mooy suur Shu'araa yi ci isi boo xaalis si laa joon ci du boo xaaloo la dayra da nga fekk wat xaalib naba Ibrahim soo dikkee saaru baam muy saafaat ci isi boo asal naa ci rubu wala xad naa dina ak foofu da nga fa fekk yaar da nga fekk inna min shi'atihi la Ibrahim ak wataraka alif lam salaamun ala Ibrahim kasaalika najzil muhsinin bu ko defee kon juróom benn yooyu Ibrahim yooyu yëpp ñoo ami laaya jullit ñooñ ci alquran nag amul laaya bu dee kibar njeego kibaru yet kibari yaar kibara bàjjo ki ci njëkk da ngay dem ci saaru lanti si bu tilka rusul ci rubu masalul la si nuyun fi xoona da nga nekk tajri min tahtiha lanaaru lahu fiihaa min kulli samaratin wa asaabahu al-kibaru wa lahu zurriyyatun du'afaa'u saaru galaay ma soota Al Imraan ci ismu xalaw nabbikum ci rubu inna Allaha stafaah da nga fekk qaala rabbi annaa yakuunu lii ghulaamun wa qad balaghanii al-kibaru wa imra'atii aaqirun saaru hijri ci isi ba ci rubu alif lam ra ci rubu wa nabbi'um da nga fekk qaala abasartumuunii alaa an massaniya al-kibaru kon yetti kibaru yi ñu ngi noonu bu dee kibaru yi nag da ngay dem yaar saaru birima ci isi bu afmani halam ci rubu alam tara illal lazina baddalu foofu da nga fekk alhamdulillahi allati wahaba li ala al-kibari ismaila wa ishaq saaru Mariam ci isi bu qaala alam aqul ci rubu haradna da nga fekk qaala rabbi anna yakuna li ghulaamun wa kaanat imra'atii aaqiran wa qad balaghtu min al-kibari utiyyan daal di koy mujjee ci bi nga waññoon ci gannaaw muy ci saarul Israa yi nga xam ne mooy bàjjo bi nga moo fataat mooy ci isibul Israa ci saarul Israa ci isib subhaana ci rubu xadee la nekk da nga fekk imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma kon kibara yi yooyu la bu dee bi xulaamin alimin yett tama ne la bokku bindin ne la ngaaxa nga nekk ci hijri waaye ngaaxa nga nekk ci saariyaati tongu nekk ci saaba bu dee kon ngaax gi ci hijri mooy ci isib bi ci rubu ji war na bi hum jëm da nga fekk xaalu laa tawjal inna nubashiruka bi xulaamin alimin kooku ngaax la saaru saariyaat ci isibul xadradiya ci rubuhu qaala xarinuhu da nga fekk wa bassaruhu bi xulaamin alim bu dee tungu bi di bàjjab baam nag da ngay dem ci isi bu maantal naa ci rubu wala xad naa dina da nga fekk rabbi habli min as-saalihiin fa bassarnaahu bi xulaamin xaliim kon yooyu mooy yett yooyu ñaar yi ñooy xay ndigal benn bi di xaalonk xam naa kon ñoo ngi taxawlu foofu lu ci jub rek ñu dellee ko sant yàlla lu ci dëng nag ñu xam ne ci ñun ñi doon wax la in uriidu illa al-islaah mastata'tu wa maa tawfiiqii illaa billaah wassalaamu aleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh ñeenti boole yi ñuy joxe ba léegi ñoo ngi koy wéyal xam naa fi ñu koy joxe du sori saaru hijri baatub ilaa xawmin ñeenti yoon la dikk ci alxuraan moom ilaa xawmin laam debbo naayo la baatub xaddar naa njeego la maanaam juróom benn yoon la dikk ci alxuraan waaye bu dee xadar naa rek yem fa nag moom naayo la moom ñu ngi koy tënk xisa famu waaye nag ñaari faaxir yi ci jokkuwaat muy naaxa ak naaxu yooyo ko juróom benneel ak walakum baaru laayo moom it naayo la ak bisi mboccoor naayo bisi yi doon siin su tooy bisi mboccoor naayo incha allah boole yooyu moom lañ fas yéene fàttali kon boole bi ñu njëkk mooy ilaa xawmin lam debbo naayo ilaa xawmin baynakum ca njigéen moo ci jëkk waaye ilaa xawmin mujrimiina yaar la hijri am na ko saariyaat am na ko ilaa xawmin nu lii ca fat mooy ñeent ilaa xawmin baynakum njigéen ilaa xawmin mujrimiina yaar hijri ak saariyaat ilaa xawmin nu lii ca fat bu dee xadar naa yi mën a la njeego la te naa yem fa rek di naa yi doon naa xadar naa rek moom naayo lañ jox xisa mumu lañ koy tënke
mooy hijri mu am xadarnaa rek ak sabay ak musni mooy suratul waqiati ak mursalaati ku ci ne am nga xadarnaa rek bu dee xadarnaaha nag nga naa xaaji nga ne xaaji da cee jokk kooku am na ci namli bu dee xadarnaahu nga xam ne xuji moom it dañ ko cee jokk kooku it am na ci jaal muy suratu yaasin moo tax muy njeego kon xadar naa naayo xisam moomu lañ koy tënk xijri sabayi musni saariyaat waaye xadar naahu ca namli xadar naaha ca namli xadar naahu ca jaal walakum baaru laayo naayo la ki ci njëkk mooy alimun walakum laan xasaabun alimun walakum fil xisaasi xaliman xakiman ca njigéen mooy walakum nisu taakuloona yaar nax léeg xafraan ku ci ne taakuloona walakum moo ci topp walakum fiha manaafi walakum yi nga xam ne baaru laaya la nga xam ne la ngay def laaya ba noppi baatu walakum topp ca naayo la alimun laan xakiman jigéen taakuloona yaar nax léeg xafraan bisi mboccoor naayo ilaa bi shiqi ma nga ca naali bi shihaabin ma nga ca namli bi shirkikum ma nga ca faandak bi shimalihi ma nga ca xaaqa bi shi mboccoor naayo ilaa bi shiqi ma nga ca naali bi shihaabin ma nga ca namli bi shirkikum ma nga ca faandak nag muy suratul fatiri bi shimalihi ca xaaqa kon boole yooyu moom ñu jéem leen koo leeral bu dee xadar naa yi ma la waxoon ne lañ jeego te naaxa ak naaxu doon yaar yu ci fi wokk da ngay dem ca saaru hijri ca isibu alif laam ree boobu ci rubuhu wa nabihum da nga fekk ilam ra'atu xadarna innaha la min alxaabirina saaru sabay ci isi bu wama ñaqunu turum wayral la sina da nga fekk wa jaxna bayna wa bayna alxural lati barakna fiha xuran saahiran wa xadarna fiha sayra saaru muslim suratul waqati isi bu rahman ci rubu isa waqati da nga fekk nanu xadarna baynakum mawta wa ma nahnu bi masbuqin saaru mursalaati ci isi bu xulooxi ci rubu xaalihim da nga fekk ilaa xadarin mahlumin fa xadarna fanhimal xaadiroona bu dee am faayil nag yokk faayil mooy saaru nam li ci isi fa maakaana ci robu jëkk ji da nga fekk fa anjana wala ilam rato xadarnaha minal xaadirina ak saaru jaal mu yaasin ci isi bu ma ansalna ci robu jëkk ji da nga fekk wal xamaru xadarnaahu manasila hatta hada kal hurjoonil xadim bu dee walakum baaru laayo naayo saaru laan ngay dem ci isi bu say xoolu ci nisi fu lay sal biru da nga fekk fa mani tade ba da salik fa lu asaabun alimun walakum fil xisaas saaru jigéen ci isi fu yasab ci roona ci nisi fu yaay na sa taqoo da nga fekk faridatan min allahi wa inna laa kaana aliman hakiman walakum nisu saaru naxli ci isi bu alif laam ree ci nisi fu ate da nga fekk xalaqnaaha lakum fiha difun wa manaafi'u wa minhaa taakuloon walakum fiha jamaalun hiina turiihoona saaru xafraan ci si bo yaa xaw mi ci rub xuqulin ni noyit yi da nga fekk allahu la si jaxalakum lanaa li tarkabu minhaa wa minhaa taakuloon walakum fiha manaafi'u soo ko boolee kon ñeent yooyu la bu dee bi si mboccoor yi naayo itam demal saaru naxli ci isi bu hijri ci ni si fu atee da nga fekk wa tamilu asqaalakum wa ilaa baladin lam takunu baalixiihi ilaa bi shiq saaru namli ci isi bu xaalu anominu ci ni si fu paaf siin da nga fekk isqaala Muusaa li ahlihi inni ana naaran saatiikum minhaa bi xabarin awaatikum bi sihaabi xabasin laxallakum tastaluun saaru faandaak ci si bu xuma yasuxkum ci rubi xulina maa yasukum da nga fekk wa yawmal qiyaamati yakfuruuna bi shirkikum wala yunabbi'uka mislu xabiir saaru xàqa ci isi bu tabaraka ci nisu fa amma man uutiya da nga fekk wa amma man uutiya kitaaboo bi shimaalihi fa yaqulu yaa laytanii kitaabiya kon ñeent bi si mboccoor yooyu ngay doon mboccoor nee na la mooy siin si toon kon xam naa ñoo ngi taxawlu foofu lu ci jub rek ñu sante ko yàlla lu ci dëng nag ñoo xam ne ci ñun ñi doon wax la in uridu illa lislaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu